ñoo ngi koy sant moom buur bi nga xam ne moo sëmbërtal ay may yu dijj ci ay jaamam. noo ngi seede ne mooy buur bi nga xam ne moo bëbbal ay géeji may ci ay jaamam. mooy buur bi nga xam ne moo niiral ay niiri gëneel ci ay jaamam. mooy buur bi nga xam ne moo yebal sayyiduna Muhammad ci ndigalam muy woote di woote jëmi ci siraatal mustaqim. julli ak salmal yàlla nekk ci moom moo ki ñoñom ñi nga xam ne ay way màgg lañ ay way tedd lañ ak saxaabam ñi nga xam ne ay way tar gi soppante lañ. mbokk yi dañoo bëgg a fàttalante tey dañoo bëgg a waxtaane tuuti ci wor may dëkk bii nga xam ne mooy Tuubaa te Cheikhul Khadim sanc ko ci tànneef goo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko tànnal. ndax kàddu gii mu daa faral di wax lu mat a bàyyi xel la. mboolem dëkk yi ma sanc Tuubaa ma ci gënal. ñu ko mësaa laaj bu tax mu gënal la mu ne pas-pas bi tax ma sanc ko pas-pas bi tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li ci loxal nit ñi. lu jafe ndax doomu aadama aadaam li mu baaxoo mooy saa su xëyee day wut aw nit wum dolli koor ak koom wum dolli koor. Cheikhul Khadim moom di daw nit ñi ak li ci loxal nit ñi. subhanallah. Cheikh Omar Foutiyou ñëw na fii ci Mbàkke Bawal gane si fi waa Mbàkke muy njabootu maam maaram gi fi nekkoon. bi mu fi defee ay fan def na leen dama doon topp ak leer ab béréb damaa ñëw ba fii nag leer gi réer ma dugg xalwa laaj ko sama borom mu ne ma pàkk bi pàkku borom la koo xam ne ñëwagul jamono dafa am ku mu ko dencal ci ay jaamam. waaye nag sama borom xamal ne ma ne ci seen askan wi lay feeñe yéen waa Mbàkke ak Buso bi. dama bëgg bu ñëwee ngeen topp ko bu ñëwee na ngeen ànd ak moom na ngeen ko dimbale ndax njariñ rekk lay làmboo njariñ rekk lay feese. lii Cheikh Omar Foutiyou Tall xabaar na ko sëñ Mor Anta Sali fii ci Mbàkke te booba Cheikhul Khadim ñëwul jamono. moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne man de bëgg naa Mbàkke ndax ñett. bëgg naa Mbàkke ndax fi laa gane jamono. bëgg naa Mbàkke ndax fi laa dalañ alxuraan. bëgg naa Mbàkke ndax fi la ma Cheikh Omar Foutiyou fekkoon. daane bu ma nee bëgg naa Mbàkke ndax fi laa gane jamono de warul leen a jaaxal. bu ma nee bëgg naa Mbàkke ndax fi laa dalee alxuraan warul leen a jaaxal. waaye bu ma ne bëgg naa Mbàkke ndax fi la ma Cheikh Omar Foutiyou fekkoon de bu leen jaaxalee yi war ngeen ma ko laaj. ndax moom Cheikh Omar Foutiyou fekkantewuñ ci kaw suuf moo tax mu ne leen bu leen jaaxalee yi war ngeen ma ko laaj ci la leen nettali xissa bi moom Serigne Touba. kon mbokk yi dëkk bii di Touba tànneef yàlla la joo xam ne moo ko tànn yëkkati ko jox ko jaamam bii di Ahmadul Khadim dencal ko ba mu ñëw jamono mu teg ko ci loxo bi. moo tax mbokk yi dëkk bu rëy la dëkk bu mot a warmal la dëkk bu mot a sàmm la. mbokk yi dëkk bi daara la. Cheikhul Khadim daf koo sañcoon ngir jàngale ak yar tarbiya nit ñi yóbbale eggale góor yàlla yi ci yàlla loolu rek moo ko indi woon Touba. kon nag képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñëw dëkk seeg moom ci dëkk bii sa yitte ji gën a kawe mooy nga war a xam lan la dëkk bi yàlloo ci worma ñu góor-góorlu ci jox ko ko. mbokk yi Touba làqatukaay la ngir rëbb lu baax waaye làqatukaay la ngir mucc ci lu bon. waaw waaye nag dafa mel ni ñi ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ne rëbbukaayu safaan la ndax ku amee say safaan amee say ñaawteef da ngay daw ñëw làqatu si Touba di ko fi defe. mbokk yi ñaata yoon la kuréel gi ñuy wax Xudaamul Xadim ak kuréel yi ñuy wax Safinatul Amaan ñaata yoon la ñuy ñëw ci biir dëkk bi génn fi ay nit ñoo xam ne dañu leen a fekk ñuy def ay buxaaba ay njabar ci biir dëkk bi di arnaquer nit ñi di jël seeni alal di léegi nit ñi di lekk seeni alal. duñ ca yem sax waaye jigéen ñii ñëw ci ñoom ne dañuy ñaan si ñu di leen sàpp fii ci biir Touba ana ñaata njabar la fi Safinatul Amaan génne ana ñaata njabar
la fi Xudaamul Xadim génne. mbokk yi ana ñaata nit lañ fi génne ñoo xam ne dañ leen a fekk fii ci biir dëkk bi ñu luye fi seen appartement doon ay góor ba noppi ne dañuy jaay seen bopp. ñaata nit yaakaar naa kaa bi ci mujj barki démb rek la bi fi wax Xudaamul Xadim génne. mbokk yi ñaata nit ngay gis ñu doon ay jigéen ñëw fii luye appartement di jaay seen bopp te li ci doy waar mooy ñii ma lim ñëpp saa su ñu ñëwee détecté leen ba jàpp leen bu ñu leen di introsé da ngay yëg ni dëkkuñu woon ci dëkk bi dañ fay joox si. mbokk yi loolu taxutoon Cheikhul Khadim sanc dëkkam. dëkk la boo xam ne bi ko Cheikhul Khadim di sanc daf koo sancoon ngir bu la yiw téyee safaan yomb la nga daw ñëw dugg Touba boo xasee dugg Touba safaan te la yiw yomb la. li moo taxoon Cheikhul Khadim sanc dëkk bi waaye doowul dëkk boo xam ne ku bëgg a def ab safaan dangaa war a ñëw dugg ci biir dëkk bi làqatu si fi ngir mën ko fee def déedéet. lu mat a bàyyi xel la. dëkk nag màggaayu dëkk ba ci yàlla ak réyaayu dëkk ba dana tax boo fa defee lu baax ñu fulal la ko fulin woo xam ne boo ko defee woon ci beneen dëkk bu bokkut ak booba doo ci am yool bu toll noonu waaye it boo fa defee ab safaan lañ la cay fay ci bàkkaar ci musiba boo ko defee woon ci beneen dëkk bu dul booba desuñ ci fay lu toll noonu loolu mat a bàyyi xel la. ndax Makka gii ñuy dem di ko ziyaara ji jaamu fa yàlla yemut ak jaamu yàlla ci beneen dëkk. lu ko waral Makka deful lenn lu yeneen dëkk yi deful waaye tànneefu yàlla gaa tax boo fa defee lu baax la lañ la cay fay ciw yiw du yebal nga def ko ci beneen dëkk bu dul booba bu dul Makka. waaye Touba gii nag nga xam ne Cheikhul Khadim la ko yàlla may def fi lu baax yëmut ak defe ko faneen fu dul Touba waaye def fi lu bon it yëmut ak defe ko faneen fu dul Touba kon loolu nag lu ma ta bàyyi xel bokk na ci it ñi ñuy tudd ay fajkati cosaan nga xam ne tey jii ñoo envoyé rajo yi boo dee déglu rajo yi day mel ni Touba ñëpp ay fajkati cosaan lañ ndax publicité yu bari yi Sidibé yu dul jeex te léeg-léeg nga dégg ci publicité boo xam ne danga am nangami at yoo xam ne benn publicité bii rek ngay dégg mu yore ko lam fayoon ca rajo ba saa su jeexee mu renouvelé ko kooku du fajkat mbokk yi ndax koo xam ne yaa ngi faj li ngay def nga mën ko di ca am ay résultat war nga ñaari weer ñetti weer yu nekk nga yeesal bokk sa nu mu tuddati sa publicité waaye da nga yor juróomi at jàpp juróom-benn at nga di ko diglu rajo boo xam ne benn publicité bii rek ngay dégg at. mbokk yi dëkk bi loolu taxu ko war a jóg yemuñ ca de waaye am na ci ay nit ñoo xam ne sax dañu leen di fay ñuy ñëw di seede ay neen ndax da ngay gis ñoo xam ne dañu leen di dékk micro ñu naan man bi ma fii ñëw bant laa yoroon doon ko doxee doonu ma woon gis waaye lam ma jox ba ma tëddee mu defal ma ko rek ba muy jóg maa yóbbu sama bopp wérut nga gis koo xam ne danaan la bi may ñëw dañ maa ommat waaye bi may dem maa yóbbu sama bopp ñii naan bi may ñëw beeke laa doon doxe waaye bi may dem bi mu noppee ci man damaa sànni beeke bi ñii naan bi may ñëw puus laa yoroon waaye bi may ñibbi maa doxe sama bopp yooyu mbokk yi dara wéeru ci ñoom ñooñu koy def ay complice lañ ak ñooñee nga xam ne ñooy def publicité yi di tuddi seen bopp ay fekkati cosaan te loolu lépp ci biir dëkk bi lay xewee lii nag taxuloon Cheikhul Khadim sa jàpp ko mbokk bi ci tege it mooy ñu labiré ndaw ñi muy ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi mbokk yi ndaw loo xam ne dafa nekk ci biir Touba exemplaire la war a doon ci yeneen ndaw yoo xam ne dëkkuñ feneen ful Touba ndax Touba la baax gën a yombe Touba la def lu baax gën a yombe Touba la yiw gën a yombe moo tax ndaw li nekk biir Touba wërta bokk ak leneen ndaw loo xam ne nekkeewul biir Touba loolu lu mat a bàyyi xel la te bari na loolu lu muy am ngay dégg ñu ne ñaari ndaw xeex nañ lenn ndaw la génne paaka bojj ko morom ja mu faatu te fi béréb yi mu ëpp yu muy amee mooy béréb yi nga xam ne moom la ñuy tuddee gaaraasi sareet yi nga xam ne tey jii dem nañ ba ndawi dëkk bi ñi nga xam ne dañuy fréquenté béréb yooyu ñu ci bari léegi tey dañuy ku ciy doxantu yaa ngi amee sa ngànnaay yaa ngi amee sa paaka def ko ci sa biir tubéy ndax yaa ngi sóoraale xeex moo tax ñaari fan ñett yu ne da nga dégg ñu ne gaaraasu sareet sàngam ay ndaw doon lañ fa xeex ba kenn ka jam na morom def mu faatu lépp di xewe ci biir dëkk bi mbokk yi dëkk bi des ca war a waggar ndaw li nekk biir Touba dafa war a xam ne moom exemple la war a doon royuwaay la war a doon ci leneen ndaw lu nekkul Touba ndax baaxaayu dëkk bi ak li nga xam ne moo taxoon borom sañ ci dëkk bi lu mat a bàyyi xel
mbokk yi bokk na ci yooyu barki démb nga fi gis ndaw loo xam ne dafa dem wàll jiyaan ci asikar ba mu demee xëy na xoloma sedd mu daanu jël paaka bi mu yoroon mu bojj ko boppam yàlla dogal paaka bu dugg ci biir yaram ba mu faatu te lu bari lu muy am ci dëkk bi la ci kuréel yi ñuy tudde kuréeli sikar am na ci loo xam ne nag man naa ci seede ndax am na ay gone yu ko organisé ci sama wet sikar su guddi ba ñu demee bàyyi 2 heures du matin jàpp 3 heures ba sa kër sa xumbee ka njëkk a daanu ba mu daanoo dafa daane ña ca des ñëpp ba ñu daanoo ay jël ay jaasi lañ doon génne ak i paaka billaahi wal quraanil azim loolu sama bët bi yéema ko may ndax ci sama wetu buntu kër lañ ko doon def ay gone ko fa organisé waaw mbokk yi ku tàgg say mbokk ne leen damay dem ci sikar muy ab guddi ñu bàyyi la nga dem ñoom dañoo jàpp ne ci lu baax nga jëm waaw ana lan la fa ay jaasee ki paaka wuti lan la fa ay jaasee ki paaka wuti ñoom ñëpp ñiy génne seen i jaas ñiy génne seen i paaka di jam seen bopp ndax nee nañu dañoo takk ay tur ndax kii nga xam ne dafa dem ci sikar ñuy sikar mu daanu jël jam boppam paaka bu dugg ci biir yaramam jàppoon na ne bu jamee boppam du dugg ndax wóolu woon na ab jaram lu mat a bàyyi xel la te lépp fii lay amee ci biir dëkk bi mbokk yi war mooy dëkk bi sorente nag loolu yow mi jóg ci jëm ci sikar say mbokk dañoo jàpp ne da ngaa jóg jëm ci lu baax kon foofu jaasi wutu fa dara mbokk yi foofu paaka wutiwu fa dara te waxtu wu nekk ñi ngi wut ay ndomba di ko takk ndomb yoo xam ne boo bëggee mu daane la boo meree mu daane la loolaa tax ñuy daanu bu ñu daanu ay jël di jam seen bopp loolu nag dama koy dénk sama bopp di ko dénk ndaw yi dëkk bi ñu xam ne dëkk bi dëkkub Cheikhul Khadim la dëkk bi daara la dëkk bi dëkkub diine la dëkk bi dëkkub lislaam la bi ko borom di sanc yar mag ñim àndaloon teqale leen ak àdduna sóobu leen ci yoonu yàlla yóbbu leen fa seen borom tabaraka wa taala mare la leen ak moom ba ñu xaritoog moom loolaa taxul Cheikhul Khadim sanc ba yàlla bi nekkoon fi kon nag képp koo xam ne ñëw nga ci biir dëkk bi da nga war a góorgóorlu ci sàmmonte ak wor may dëkk bi ak sàmmonteeg li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëgg ci dëkk bi te ñuy moytu yu mel noonu ñu di ko dégg ñu di ko dégg ci biir réew mi te di ko déggee ci biir Touba loolu lu jekkadi la kon loolu dañ koy dénk suñu bopp di ko dénk ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu xam ne dëkk bi loolu la yeyoo bi ci des mooy nga xam ne ci la ñuy daanele incha allah mooy am na jenn jëf ju ñaaw joo xam ne ñu ngi koy def ci biir réew mi te ñu bari yëguñu ko wala boo xamuñu gravité bi mooy lii ñuy tudde tatouage te jigéen ñi di ko faral di def ci seen yaram ji mbokk yi am réew ay góor mën a taxaw ubbi ay place am ci autorisation ay jigéen di leen fa fekk ñuy tëjoog ñoom ci biir jigéen ñi di rafleer seeni yaram ñu di leen ko dessinéer mbokk yi loolu ñaaw la mbokk yi jigéen joo xam ne bu ngeen dajee woon ci mbedd lislaam daf laa digal nga damm say gët jigéen léppam awra la Cheikhul Khadim ne na ama nisaw fa jami'ul jismi yu'addu awratan la radil anbi jigéen yaramam léppam awra la léppam awra la ba mu des li nga xam ne génne nañ ko ci muy cati loxo yi ak cati tànk ya jigéen mbokk yi aw yaramam kenn waru caa teg bët ku dul borom këram yow nga mën a ubbi place nekk ci biir place ba ay jigéen di ñëw nga di leen di seen yaram ñaawtee fa yemul foofa de da ngay gis ay site internet yoo xam ne dañuy ñëw di def ak ñoom émission ñëw ci sa place yow ngay ab tatoueur ne da ngay tatouage yarami nit ñi yarami jigéen ñi ñu di la laaj naan la waaw léegi jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw sumbiku tëdd ngay dessiné ci seen yaram ndax léeg-léeg doo dem ba mujj gi nga teqali ko sa sago su ko defee moom it mu toog di expliqué wu naan ah kay léeg-léeg danaa dem ba teqali ko sama sago mooy ci yàlla
fii ci biir réew mi lay xewee te ana lan moo ñu ko indil laïcité lan moo ñu ko indil liberté ana lan moo ñu ko indil mooy démocratie fii ci biir réew mi lay xewee te dañ cee am ay autorisation ñoom citoyen yooyu mbokk yi ñaawteefe yëmut foofu de am na góor ñoo xam ne seenu doyadi ak seenu manqué ak seenu matadi ñoom ñooy jàpp ci loxol seen soxna omat subhanallah yóbbu ba ca tatoueur ba nga ñëw toog ci bunt bi mu dugg ak sa soxna ci biir tëj bunt ba rafleel ko def ko yaramu neen tiim aw yaramam di ko disane yow góor nga yóbbu sa soxna te ñoom ñoo koy wax ne da ngay gis góor ñoo xam ne ñoom ñoo koy waxal seen bopp ñooy indi seen soxna ne ñu disane nañu seen yaram subhanallah mbokk yi jikko yàqu na sayyiduna Muhammad daf daa wax ne fiir naa lool waaye li may fiir yàllaa ma gën a fiir mbokk yi jigéen bu faatoo aw jigéen a ko war a sang góor sañ ñu ko sang mbokk yi jigéen buñ koy jullee góor gi koy jullee ndax jigéen ba mënut a jullee bor bu jigéenam waaye góor gi koy jullee dañ naan la demal nga taxaw ca mbagg ya bu dee góor ngay jullee nga taxaw ci ndigg li bu ñu demee ba war koo dugal ci biir bàmmeel bi sax moom jigéen ji nañ seet ñu mu xaraamanteel ñoo xam ne mënuñ koo denc soxna ñoom ñoo ko war a tàbbal ci biir bàmmeel bi waaye comme aramenteelu sax nga xam ne mën nga koo denc soxna sax waroo dugal jigéen ci biir bàmmeel mbokk yi bu fekkee ne nii la yàlla fiiree ci diggante góor ak jigéen yow ngay borom kër mën a jàpp ci sa loxol soxna yóbbu ba ci ab tatoueur mu dugg ak moom ci néeg na ko ràpp tëj rafle aw yaramam tiim ko di ko desee nga toog ci buntu ba di ko xaar mbokk yi jikko yàqu na yàlla sàmm yi su ko defee ne kon ñu xam ne damay tëjee rek ay baat ci li ma doon wax ci war may dëkk bi mbokk yi dëkk bi ko Sëriñ Tuubaa sancee dafa ñaan boroomam li nga xam ne moom la bëgg mu nekk ci dëkk bi wa maskani jaal maskanan mubaraka wa sayyiran ni saalikan wa nasika maa ngi lay ñaan yow yàlla nga defal ma sama dëkk bi di Touba mu doon dëkk waaye buñ barkeel waaye man mii di borom dëkk bi nga xam ne maa ko sanc maa ngi lay ñaan nga def ma doon jaam boo xam ne damay sóobu ci saw yoon wa sayyiran ni saalikan ma doon jaam boo xam ne damay sóobu ci saw yoon waaye nag sax dàkk ci dina jàmm adduxuka an tajaalahu daara tuqa wala ilmi wa diini wa daara lirtiqa maa ngi lay ñaan yow yàlla sama dëkk bii di Touba yàlla nag ma ko defal mu doon këru ragal yàlla képp koo xam ne ragal yàlla daf laa jafe boo ñëwee ci Touba ragal yàlla yomb la wala ilmi maa ngi lay ñaan nga defal ma ko muy dëkku xam-xam képp ku xam-xam jafe boo ñëwee Touba xam-xam yomb la wa diini maa ngi lay ñaan nga defal ma ko dëkk boo xam ne képp ku diine jafe boo ñëwee Touba diine yomb la waaye wa daara lirtiqaa maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkk boo xam ne képp koo xam ne yéeg jëm ci yàlla daf laa jafe boo ñëwee Touba mu yomb la mbokk yi lii taxal Cheikhul Khadim sax ci dëkk bi wa maskani jaal maskanal xufraani wa rusdi wal irfaani wa ridwaani maa ngi lay ñaan yow yàlla sama dëkk bii nga defal ma ko muy dëkkum njëggal képp ku fi ñëw ñu jéggal say bàkkaar waaye maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkkum njub ku njub jafe boo ñëwee mu yomb la wala irfaani maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkkub xam yàlla ku xam yàlla jafe boo ñëwee xamee fi yàlla wa ridwaani maa ngi ñaan mu doon dëkk boo xam ne dëkkub ngërëmal yàlla lay doon képp koo xam ne ngërëmal yàlla daf laa jafe boo ñëwee Tuubaa mu yomb la mbokk yi lee tax Cheikhul Khadim sañ ci dëkk bi wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dëkk bii di Touba muy kërug sellal képp ku sellal jafe boo ñëwee Touba mu yomb la maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkkub dëggal képp koo xam ne dëggal dafa laa jafe boo ñëwee Touba mu yomb la waaye maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkkub sàmm koo xam ne sàmm say cër dafa laa jafe boo ñëwee Touba mu yomb la waaye wa daara sunnatin wa manjan min bidaa maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu doon dëkk kër goo xam ne kërug sunna lay doon sax ci sunna si yonent yàlla Muhammad ku jàpp sunna jafe woon boo ñëwee Touba jàpp sunna yow mu yomb la waaye koo xam ne bidaa daf laa yomboon boo ñëwee Touba bidaa jafe la lii taxoon Cheikhul Khadim sanc ko wa ja'alahu dëban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i maa ngi lay ñaan nga defal ma ko muy dëkkub sunna waaye moom doon mukk dëkkub bidaa mbokk yi lu mel nii bu ko borom dëkk bi waxee ci dëkkam képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi war ngaa góorgóorlu bu baax